aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah allahuma salli ala seydina muhammadin wasallim. ñu ngi santaat yàlla beneen yoon di julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu sénégalais yépp di leen di ziyaara di leen baal àq di leen balu àq te di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal di ñaanal ñépp jàmm te di ko sàkku ci yéen. gannaaw bu ñu waxee hasbunallahu wa ni'mal wakiilu sunu borom di ñëw rekk ci seen rubrique Sénégal moo ma yóbbante waaye di leen ndokkeel aussi ci weeru koor gi di ñaan yàlla dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim ñu dund ko ci jàmm waaye génn ci tamit ak alhamdulillahi rabbil alamin. vidéo bi may ñëw def nag muy vidéo rekk laayante biir mooy ñu dimbalante comme niñ koy defee chaque année rekk ci weeru koor bi. di jéggulu sax ci retard bi mu xaw a am ndax xawoon ñàkk jot tuuti. donc vidéo bi tey nag dañ koy jël rek def ko ci weeru koor ak coronavirus parce que ñaari mbir la yoo xamante ne benn bi ñun ñi nga xam ne ñooy jullit ñi muy weeru koor bi ñu ngi koy def parce que yàlla moo ñu ko digal vraiment muy pàcc bu am solo ci sunu diine muy loo xam ne moom rek la nit ki mën a def te du am ngissal moo tax yàlla mu ne moom moo koy fayal boppam. li nga xam ne mooy coronavirus aussi moom mu ñëw aussi taxawaay genre weeru koor mais boo xam ne amuñ ci pexe maanaam lépp loo xam ne bànneex la woon ay sunu ay occupation yu ñu doon def di ko bëgg mu ñu doon dimbale ci sunu dund yu bari aussi moom ñëw na xañ ñu ko waaye ñu koy nangu nag di ci sant yàlla ndax nag lu yàlla dogal la balaa la boo xam ne yàlla moo ko wàcce li ci am importance rek li ci am njëriñ mooy ku nekk rek fa nga nekk nga jàngee ci ak niveau boo mën a nekk moo xam ban position nga ban escalier nga occupé ci ban marche nga occupé ci escalier yi. donc ñuy sant yàlla bu baax a baax déjà bu ñuy ñëw ci weeru koor foog ñu wax tamit lan moo waral ñuy woor déjà parce que weeru koor boo ko jàngatee dañ koy indi pour la solidarité ak muñ maanaam jàppalante dimbalante ak muñ tamit daf ci am solo parce que bëri na yu bëri mu ngi am ci jamono ay nit di ko def moo xam agression wala sàcc wala yu bëri yu nit di def rek fekk na dafa nekk ci situation gisul ñu ko jàppale wala nit ñi xamuñ li muy dund lan la jéemuñ nekk à sa place pour mun ko dimbale balaa ñu koy juger wala yooyu defuñ ko. loolu tax na yu bari yoo xam ne nit ñi dinañ wàcc ci yoon bi dem di defi leneen loo xam ne waruñ ko woon def di lor seen bopp wala ñuy lor seen morom. donc dina dimbale nit ñi aussi ci muñ ndax nag nit bari na lu muy def bu muñoon tuuti rek du ko def waaw bari na muy def lu safaanoo ak mbaax ñàkk mën a muñ rek moo tax mu def ko. donc coronavirus bi ci laay njëkkee day ñëw taxawaay koor googu kon tey da nga gis ne dañuy woor ci biir woor woor bi nag dina métti waaye nag yal na yàlla ñëw ak ndimbalam yal na yàlla may ñu kàttan may ñu gëm-gëm parce que nag gëm rek moo am solo képp koo xam ne yaa ngi am gëm-gëm yaa ngi ànd ak sa foi yaa ngi wóolu yàlla rek te lépp lu ñëw rek nga delloo ko ci yàlla rek lépp lu yàlla indi muy nattu lu mën a doon rek yow dina oyof ci yow ndax day fekk ne yow pare nga pour accepteel yàlla li nga xam ne mooy lu neexam ak lu neex ak lu naqari mooy guddi te mooy bëccëg. parce que nag encore une fois ci yàlla moom xamul lu neex ak lu naqari yàlla li muy dogal ci jaamam rek loolu la xam te su ko waree def da koy def. voilà très bien di ñaan yàlla rek lépp lu muy dogal ci ñun rek ñun ñu àttan ko. te li yàlla di dogal ci ñun muy lu mu gërëm aussi mu méngoog li nga xam ne moom lañ bëgg mu méngoog aussi li nga xam ne moom moo ñu neex te duñ ci lor kenn. donc coronavirus bi ñëw na wane na benn solidarité boo xam ne àdduna yëpp waxuma Sénégal rek mais àdduna yëpp noonu la ñu war a dundee. wane na nit bu nekkee ci jafe-jafe da nga war a taxaw jàppale ko dafa mel ni rek nga am dëkkandoo këram di lakk li nga mën a def rek mooy daw gaaw jël paanu ndox wala siwo ndox dem sottil ko pour fay daay wi. ndax boo ko seetaanee boo koy reetaan lakk gi bu ëppee loxo yow mi nga xam ne yaa dend ak moom sa kër tamit moo ciy topp sa kër dina lakk
je pense que loolu moo ñu dal aussi moo dal ñëpp ci diggante ak Chine fi nga xam ne fa la feebar bi di coronavirus bi Covid 19 bi commencé xëy na ca njëlbeen ga bu gars yi jógoon daw jàppale leen xam nga mbir mi yem fa ñu faj ko mu jeex su boobaa àdduna yëpp duñ ci jot mais comme dañ ne woon ça n'arrive qu'aux autres nañ leen bàyyi ñu toskare voilà toskare nañ nag ba toskare boobu daj na àdduna yëpp. donc loolu je pense que puissance yeeg ñëpp jàngale nañ ci même ñun dëkk yi ndaw ndawaan yi sax xam naa ne jàngee nañ ci. donc bi nga xamee ne aussi coronavirus bi am na aussi gis ngeen Sénégal le président de la République jëg na oo ñëpp uy nañ tey Sénégal ñoom ñëpp ñoo bokk benn xeex bu ñuy xeex. pourtant nag li ñu nekkee ci coronavirus bi loolu la ñu war a dëkkee saa su nekk coronavirus bi dafa ñëw rek pour fàttali ñu loolu. coronavirus bi dafa ñëw rek pour fàttali ñu loolu gis nga fi mu jafee fi mu métti fi ñu jaaxlee fi nga xamee ne ku nekk yaa ngi tiit sëgam fa lañ mënee nekk benn sàkka fi nga xamee ne yàlla bàyyi nañu ak suñu sago jox ñu wér jox ñu lépp fu ñu neex dem lu ñu neex wax lu ñu neex def xam naa instant boobu lañ mënoon gën a mën a booloo parce que booloo boobu mooy delloo yàlla njukkal booloo boobu mooy sant yàlla parce que nag yàlla daf ne laxat karam naa bani aadama man teral naa doomu aadama te ndab bi nga mën a joxal lekkal yàlla mu lekk nag mooy nit waaw nit yàlla lépp loo koy defal bëgg ko bégal rek ci nit nga koy def kon solidarité bi ak union bii nii war nañ ko dëkkee saa su nekk di jàppalante di muñalante di dimbalante di nemmeeku wante ku nekk di xool sa morom ci lu mu nekk donc ñi nga xam ne ñoo jiitu yërëm ñi nekk ci suuf su ko defee ñi nekk ci suuf tamit wekk ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw en commençant par ñi nga xamante ne ñoo dénk nguur gi comme le président de la République donc mu commencé liggéeyal toppatoo population bi yërëm leen di xool li nga xam ne moo baax ci ñoom di xool li nga xam ne mooy intérêt réew mi waaw bu du intérêt boo xam ne sax intérêt bu teew la mais intérêt bu teew ak intérêt ëllëg incha allah ndax yàgg lu mu yàgg sénégalais yi rek ñoo koy dëkkee te lépp loo xam ne ñu ngi koy def tey bu fekkee ne ñun lay jëriñ dafay lor ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw après tamit bu boobaa li muy jëriñ du bari donc ñu xool loo xam ne bés bu ñu ko defee ci Sénégal day avancer bañ a am tànku ginnaaw waaw bañ a am tànku ginnaaw mais am tànku kanam donc ci domaine yépp fépp foo nekk tamit loolu war nga ci taxaw donc koor boo gisee ne ma dugg ci koor gi tuuti li ci ëpp solo mooy li nga xam ne mooy lekk bi nga xam ne duñ ko lekk ci bés ci journée bi ak naan bi nga xam ne duñ ko naan ak sëy bi nga xam ne duñ ko sëy ak sunu soxna donc boo gisee tey ñu xañ ñu lekk xañ ñu naan xañ ñu ànd ak sunu soxna ci bëccëgu weeru koor da ngay gis kon lekk ak naan ni mu amee njëriñ ci biir société lekk ak naan ni mu amee njëriñ ci biir société loolu da lay yóbbu ci autosuffisance alimentaire ça veut dire que kon réew mu ne rek war nga am looy dundee loo xam ne yaa ko moomal sa bopp nga xam ne saa boo xiifee mu nekk à ta portée saa boo maree mu nekk à ta portée boo feebaree tamit nga mën a faju kon muy wane tey ni ñu waree jóg ci wàllu suñu santé ak suñu wàllu dund ak surtout suñu wàllu éducation nag moom mooy tax nga mun a gérer loolu parce que bu fekkee bëgg nga am autosuffisance alimentaire bëgg nga am santé bu taxaw foog nga am éducation bu baax parce que éducation moo lay yóbbu ci respect moo lay yóbbu ci lépp loo xam ne loi la wala règle la wala mesure yoo xam ne dinañ ko jël par rapport à telle ou telle chose yow di nga ko mën a respecter di nga ko mën a sàmm di nga mën a wàccoo ak loolu donc gis nga kon point yooyu mooy li nga xam ne moom moo mën a développer Sénégal muy la santé muy l'éducation ak li nga xam ne mooy mbéy l'agriculture donc loolu sénégalais yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax donc ki nga xamante ne ñu ñëw ci xiif ki nga xamante ne dafa xiif toog toute la journée lekkul te yàlla rek tax xam nga kooku dina xam li nga xam ne mooy méttiti xiif da koy xam stage la weeru koor maanaam stage la weeru koor stage la ci jullit bu nekk ataa ñi nga xam ne duñ julli sax am seen koor sax loolu stage boobu dañ leen ciy dugal mooy tax nga xam méttitu xiif pour nga xam ko foog nga nekk nit koo xam ne da ngay woor te nit ki souvent yàlla daf ko bind def ci moom yërmande gis nga méttiti xiif boobu boo ko xamee ba mu nekk dëgg ci yow même saa boo suuree sax di nga mën a xalaat ndax sa dëkkandoo bi suur na wala suurul ndax quelque part ci ñi la jege am na ñoo xam ne instant bi ñu ngi lekk wala lekkuñ ndax seen doole demee na noonu wala demeewul noonu boo amee loo leen dimbalee nga dimbale ko parce que méttit ba ñuy yëg yow xam nga ban façon ngi méttit la parce que bi nga wooree xamul ne li nga doon daj yaa ngi dégg bi nga wooree xam nga li nga doon daj dina la permettre yow aussi bu ëllëgee boo amul loo lekk le temps que
guddi di jot di nga mun a muñ ba dem doo dugg ci loo xam ne neexul yàlla wala ngay lor jaamu yàlla yi parce que bi nga wooree gëmoon nga ne bu ngoon jotee wala bu timis jotee di nga dog te di nga am loo lekk su boobaa période boobu dina doon période woor ci yow su ko defee nga muñ boo muñee ci diggante bi yàlla moom ndimbalam yàlla gëmmul nelawam mën na ñëw ak ndimbalam ba munoo def loo xam ne après da nga ciy jëlee gàcce comme li olof yi di wax mar naan ku mu taxa naan petit bu robinet yi tëjee rek nga rus donc gis nga koor ci côté boobu daf ci am solo trop. donc ki nga xamante ne tamit ñu ne la sa soxna waroo ànd ak moom ci bëccëgu weeru koor donc li nga xam ne lew na la mu dagan la jege la nekk sa wet nga war ko muñ ci weeru koor bi ci bëccëg lëmb am na ñoo xam ne mun nañ toog ba koor gi yëpp sax duñu ànd ak seen soxna kon mu ngi xamal ne aussi li ñu yàlla tere ci ànd ak koo xam ne du suñu soxna it mën nañ ko. koor gi dina tax aussi ñu mën a fegu mu ngi ñuy dugal ci benn stage pendant 1 mois nga xam ne temps boobu yëpp dañuy tàmm lépp loo xam ne yàlla da ko gërëm rek dañuy gis ne ñun dañ ciy def stage xam nga am na ñoo xam ne sax tokkati cigarette bi nga xam ne da leen di lor ñoom fi la ñuy profité bàyyi ko. donc loolu yëpp dafay ñëw ci li nga xamante ne mooy weeru koor xam nga ñu ne boo wooree aussi taamu nañ ci nga noppi xam nga woor ñu ne taamu nañ si nga noppi boo gisee ñu ne noppi rek làmmiñ dugg na te d'habitude buñ la noppiloo mooy mën nga wax loo xam ne safaan la mën nga wax loo xam ne bàkkaar la te suñ la noppiloo mooy xam nga ñun dañoo tàmm jëw te jëw nit ñi dañ koy tuuteel te gis nga njaaloo ak ki nga xamante ne mooy sa yaay sax jëw moo ko gën a bon jëw bon na bon ngoo xamante ne kenn xamul nan la toll. donc buñ ñu noppiloo mooy wane ne kon ñu ngi ñuy tere jëw kon ki nga xamante ne ci weeru koor toog na weer goo xam ne du wax maanaam du wax loo xam ne yoram newu si du wax ci deru jàmbur moo xam mu teew moo xam mu ñàkk moo xam lu baax moo xam lu baaxul xam nga loolu boo ko dëkkee weeru koor di nga dem ba da nga koy tàmm di nga dem ba yow nit ñi dootoo am temps wu di leen jëw te bëri na lu yàqu ci àdduna bi jëw moo ko yàq jëw moo yàq lépp moo yàq mbokk yi moo yàq lépp comprendre kon temps boobu ngay toog di jëw nit di wax ci keneen yow di nga am leneen loo def donc weeru koor dafa am yoo xamante ne loolu moo tax yàlla indilu ko rek pour ñu xiif woor après mu jeex ñu dellu si li nekkoon weer la boo xam ne nit ki daf ci war a profité def stage maanaam entraînement la pour li des ci yeneen 11 mois yi des nga yor comportement yu baax voilà loolu weeru koor loolu mooy jeexital bi dafa am lu mu war a def ci ñun xam ne dañuy bëggante jàppante ku nekk rus sa morom ku nekk wekk sa morom yaa ngi dégg Covid 19 yi tamit bi mu ñëwee loolu rek la wane yàlla moom buy wane boppam da koy wane te yàlla li mu bëgg ci ñun xam nañ ko Sénégal nag dañu am tendance ñun dañoo mën a juger nit dañoo mën a tudd ay bu jàmbur te fàtte suñu bos boo ko seetloo ci ñaari at yi ñu passé Sénégal loolu rek moo fa am ku nekk da ngay jóg di tiire sa morom ku nekk da ngay jóg di xas sa morom ku nekk da ngay jóg di wax sa morom loo xamante ne safaan la maanaam lépp lu nit am ci safaan ci lu bon rek da ngay gis ne nit ñi dinañ jóg di ko tudd di ko wax di ko weer te nag bu ñu fàtte ne yàlla moom jullit ñi moom jaam yi te yàlla daf leen suturaal te yàlla dafa bugg ku leen suturaal ndax yàlla moo ne jaam bi dina nekk ci àdduna di wàcc yoon mu ne ma koy suturaal di ko suturaal ba mu dee ñu xalaat ne sax bu deeyee da koy atte ci yu ñaaw yooyu mu doon def yàlla ñëw ak yërmandeem xam ngeen yërmande yàlla dafa yaatu mu ne ma koy suturaal di ko suturaal ba dugal ko àjjana kon gars yi liñ ci mën a déggee mooy foofu tamit nañu suturaalante nañu suturaal